fa lillahi alhamdu wa shukru topp ko ba mu jeex. Mawlaaya loolu yow yaa ko moom ci participation bi ci thème général bi nga xam ne moom la kilifa gi tànn mu nekk thème mu ziyaara bi. léegi nag ñun suñ thème mu bopp mooy gannaaw yi dugg na sax ci li ma doon wax problème yi ci société bi ak maam Khalifa solution yim ci proposé. ma ne daf may doy rek ma tànn benn qasida bi miin nañ ko ci matla waaye ci tur lañ ko miinul pour nga xam tur wi nag ci rasail yi ak wasaiq yi nga koy jotee. maam Khalifa mu ngi ko tuddee nasihatul ixwan an daawal wilayati bil buhtaan. loolu it pour jàngkat yi ak gëstukat yi régler problème yi ci société bi maam Khalifa ci ñaari téere la ci gën a insisté. ñaari téere yi ngi nii daal danaa leen ko jox comme référence fekk mu ca problème bu pénc mi di dund te maam Khalifa andiwul ci solution. ñaari téere te seeni tur ñoom ñaari téere yi niroo nañ lool. benn bi mooy bii may wax nasihatul ixwaan an daawal wilayati bul buhtaan muy lay biree mbokk yi. mu ngi ko taalifee Dakar Mawlaay Idrissa defal na ma taqdim léegi du jar répétition bi. Tëngéej bi papaam faatoo la dem di toppatoo matériel bu mu tabaxee rawdu bi defar ko ba mu yell ak rawdu kilifa ci foofu nag ak lam fa nekkee woon ci ay xalawaat fa lillahi alhamdu ak découvrir Dakar ak yàquteeg jamono bi mu bind anticiper jamonoom. mu bind proposer ay solution ci problème yi société bi war a dundi ji ëllëg. ci départ bi téere bi manqué woon na sax ay bayt ndax départ bi ay 96 yooyu la ko def ci ay vers mais gannaaw gi da caa dolliwaat ay quelques vers globalement téere bi mujj nekk 101 abiyat li mu amin la tënkee téere bi li mu amin 101 ci ay vers moom la tënkee téere bi. matlaa bi nag door a ñëw di ilallahi nashku da zamana wa ahlahu li maylihim amma ata fi shariat. bala maa sori beneen téere bi may joxe comme référence maam Khalifa di ci régler problème yi nga xam ne moom la penc meeg waa penc mi di dund muy ndaw ñi muy mag ñi muy biir kër sëriñ si muy biir tasawuf muy xaariju tasawuf kooku yaa ngi koy fekk ci murshidul ixwaan. murshidul ixwaan dafa dajale mboolem lettre Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu yim def mu tënk ko ci woy def ko muy ngandum téere tuddee ko murshidul ixwaan. mooy téere bii gindi mbokk yi ba mu leen gindee fan la leen jëmee mu ne jëmee leen ci laay biir yi nga xam ne Maulana Cheikh Tidiane yi wala ay testament yi nga xam ne bàyyi na ko fi pour jullit ñi waaye bàyyi na ko fi pour ay taalibe. léegi nag murshidul ixwaan ak nasihatul ixwaan ñaar yi ngay boole ma ne ci la maam Khalifa tënk mboolem solution yi mu andil jamono. bàyyiwul nag benn domaine du économie temps moo ma dul may fiñ ci ngir moo tax may tënk rek du économie du science du développement du crise de valeurs yi ñuy tawat du crise mondiale bi ci wàllu politique du pexe yi seytaane di def di féewale jullit ñi di féewale mbokki taaliba yi di dox diggante soxna yeeg seen boroom kër waajur yeeg seen njaboot kilifa yeeg seen kilifa yëpp lenn lu ci nekk day wax la koy sabab waxaat lan mooy solution déjà ci téere bii ma tudd te Mawlaay ubbil ma ko point yi nga xam ne mooy l'essentiel yi bu ma ko waxoon tey da ngeen di wax ne ki ko taalif ci jamono jii ñuy dund maag yéen la nekk fekk ba mu ko taalifee ak léegi ëpp na siècle ndax depuis 1923 la ko defoon gannaaw gi la ci yokkaat ay quelques abiyat 1923 ñu ngi ci 2000 lan 2026 kon téere bi am na siècle bu teg ñetti at te wallahi bu ko doon diraasa bayit par bayit da nga naan Mouhamadou Bachir moo dem Dakar dem Colobane dem Relais dem feneen ak feneen wër dëkk bi ba dajal ñëw toog di bind loolu ngay wax. wala da nga naan kuy topp internet di gis yàqu-yàqu ya ca am di gis uñuwanteeg sutura ak xeeb sëriñ si ak ŋàññi nitu yàlla yi xeeb kilifa ya fa nekk la gis ba di ko wax waaye li ma ubbee oon waxtaan wi rek nitu yàlla xamam dafay jéggi jamono bi mu toll moo tax muy mën a bind ci lu ñëwagut ba di ci proposer ay solution déjà lim ubbee téere bi mooy solution dëgg-dëgg solution dëgg na ngeen takk baat bii may wax solution dëgg ci mbir mu mën a doon mooy dellu ci yàlla tawatal ko sa bopp pexe yëpp pexe mi moo ci gën a jub puisque xam nga lu tax dafa firi baat bi gën a soxal yàlla mooy la hawla wala quwwata illa billah gis nga ci tegginu maam Khalifa lii yàqute ci jamono mënoon na tëb rek wax ko mel ni kuy dénoncé mu mel ni kon dafay uññi ay mbóot waaye déedéet
dafa wan nit ñi gannaaw jublu yàlla ne yàlla maa ngi lay tawatal lii xew ci jamono ci alquran la ko jëlee qaala innama ashku bathi wa xudni ila allah loolu yeneen too koy wax maam Khalifa mu ne gis naa yàqute yi ci jamono te bëgg naa solution am ci mais man sama première solution mooy dellu ci yàlla tawatal mu ne ci yàlla dong gis nga ni mu ko taxsiisalee ila allahi ci yàlla dong nashku da damaana la ñuy tawat jëmee ca jamono bii ñuy dund wa ahlahu ak waa jamono mooy yàquteeg jamono ak ñooñ jamono ngeen dégg ne jamono bu yàqoo rek ñooñ jamono yàqu bu ñooñ jamono di baax jamono di baax lan moo sabab yàquteeg jamono bi mu ne première cause bi mooy li maylihim amma ata fi shariati dañoo wan gannaaw sharia ñenn ñi dañ ko wan gannaaw ci réeree ko kon ñooñu amaan nañ beneen problème muy problème mu ignorance dana ci indi solution ci téere bi ñenn ñi xam nañ ko waaye dañoo topp seen bànneexu bakkan boobu beneen problème bu gën a danger la indi na lan mooy seen solution ñoom gaa yooyu ci téere bi en tout cas problème bi départ bi yëpp mooy li maylihim amma ata fi shariati bañ wàccee yoonu sharia nag moo leen indil léegi nit ñi alquran day wax ñu koy contexte ak di ko critiquer ak di ko càmbar naan est-ce que wa mastaqbahu mimma ata fi kitaabihi léegi dafa mel ne gàcce lay doon nga wax li yàlla wax wa mastaqbahu mimma ata fi kitaabihi yàlla nee na nit ñeme cee teg baat maam Khalifa mu ne maa ngi tawatal yàlla lool ci jamono ma ne loolu am na wala amut wa fi'li rasulillahi am na ñoo xam ne jëfi yonent bi dem nañ ba di ko critiquer naan nii laak naa laak comme li ci mustashriqoon yi def ba yóbbuwaale ci yenn borom xam-xam yu sàggan ci julli bi nga xam ne seen bind da nga yëg ne ñu ngi cos yonent bi ñu ngi koy woyofal wa fi ali rasulillahi ya lal jarimati maam Khalifa mu ne crime gënt rëy ñaar yii jamono dox bañ ñemee critiquer alquran baa di critiquer sunna yonent bi jëf ñu koy contexte alquran wax ñu koy contexte nee na lii crime gënu koo rëy wa qawlihi mi amuñ ca képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu di teg sa tànk ci alquran ak sunna di roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ lay wax ne yow jamono dalaa romb yow da ngaa réer yow yëgoo li xew wa qawlihim lil muqtadi bi nabiyihi atayta ala jahlin bi kulli sharia nee na doo ca yem de fuñ toog yow la ñuy gaaraam placé di la ñaawal rien que rek da ngaa topp yonent bi da nga koo roy moom ci ñooñ la bokkoon di ñi nga xam ne mënuñoo wax mbaa ñu jëf lu dul yonent bi lañ ciy roy te terewul nit ñi di leen critiquer bis yaramam tàng mu ne man nañ ma ŋàññi nañ ma critiquer nañ ma xas waaye loo ma xasee mbaa nga ŋàññee nga ma ko mbaa nga critiquer ma ko rek yonent ak Cheikh Tidiane laa ci roy wa inna lii uswatun in sabbani ahadun bil mustafa aqtadi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nee na man falaa teg sama tànk soo ma critiquer rek yonent bi nga critiquer loolu nag lu yaatu la ba bisu tey jii fekk yonent waxoon nañu ko de ku ne maa ngi jéem a jaar ci yoon wi yonent beeg gaayam yi jaaroon dana mel ni xalu safara nga téye ci sa loxo waaye muñal rek dana mujj mel ni lem ci sa loxo incha allahu taala maam Khalifa mu ne bokk na ci problème sociaux yi Seydi Mama Aliou am na wala amut xaqaaratul ashiyaaq xeeb sëriñ si nga xam ne ñooy ndonoy yonent bi ñooy mottali mission ñoo beesal diini ji comme ni ma ko waxee sànq dem nañ ba jamono dox ba am ñoo xam ne xeeb nañ sëriñ si pour ñoom sëriñ si dañoo tardé luy doxal suñ àdduna loolu sëriñ si xamuñ ci dara seen yoon nekku ci loolu mooy xeeb leen bi lii rek mooy xeeb sëriñ si waaye ñooñu ñuy wax ne dañoo xeeb sëriñ si buñ soxlaa buñ bëggee ñaan buñ jaaxlee buñ jàqee ci sëriñ si lañ jëm waaye doxali ne àdduna ñu ne nekk ci sëriñ si seppi seen loxo loolu mooy xeeb sëriñ si te yonent bi ak sahabaam yi ñoo defar diina ñoo defar àdduna Seydi Mawlaa El Hadj Mouhamed Khalifa nee na Cheikh Tidiane defar na tariqa bi defar na diine ji mais defar na àdduna bi yëpp te wirdaam yi la ko defaree muniiru diine wa dunya bi wirdin am nañu àgg ci xeeb sëriñ si ba di leen lor ci wax mooy di leen saaga ñu ngi leen di saaga ba di leen saaga ci internet di leen lor ci jëf mooy di leen caricaturer ak di leen defar ay montage ak di leen sosal maam Khalifa mu ne te yii day sabab buub gi doxoon diggante jàmbeeg boromam dogg ficcet boobaa jàmbe xala ko rek lay mën a def xaxaaratu ashiyaaqi tariqati wal ada xeeb sëriñu tariqa yi te am na ci ñoo xam ne kat ci ñiy def loolu ay sunni la ñuy tuddee seen bopp de waaye maadaama ci ñooñ tariqa nga bokk rek ñu ne la yow waa bidaa nga te waa bidaa yëpp yéeféer lañ wala waa bidaa yëpp ci safara lañ jëm ëllëg xaqaaratu ashiyaaqi tariqati te xoolal ma taxaw foofu l'islam bii ñu bokk lépp lu fi baax mutasawifuun yi la
mutasawwifuun yi ñuy koccal la ak ñi nga xam ne ñooy achaire yi te ñooñu la gaa yi di bañ a dégg tey wax nañ ko danañ ko waxati kum am ci àdduna benn ijaaza ci alquran xam nga alquran dañ ci am ijaaza wala nga am benn ijaaza ci sunna mooy diw laa jëlee diw jëlee ci diw ba ca yonent bi mbaa nga indi benn ijaaza boo am ci matière bu ñu wéral ci charia Muhammad bu mu mën a doon nga indi silsile ba suufiyanke bokkul ci silsile ba ca yonent bi achaari yi bokkun ci ba ca yonent bi amut ma ne waa su fekkee nee nga mbooleem achaira mbooleem mutasawifa ñooñ bidaa lañ ñooñ réer lañ sànku nañ safara lañ jëm te yow li nga jàpp ci ñoom nga ko jëlee yow foo jëm kon yow ma ne boroom xam-xam yëpp laa wax di fi laa lancé de bàyyi uma benn matière bu ñuy am diplôme ci l'islam diplôme ba nga ci am ñu war koo topp sanad bi ba ci yonent bi toppal ma sanad bi bu ca benn mutasawif amut ñëwal wan ma wallaahi amut du maa ko njëkk a wax depuis siècle lu ëpp ay siècle borom xam-xam yaa ngi bind lii di ko wax ci ay conférence ba tey kenn lancé bu leen def indil ma rek benn ijaaza boo am ci hadis ba ca yonent bi te mutasawif nekkul ci achaira nekkul ci indil ma benn ijaaza boo am ci alquran te mutasawif bokkul ci achaira am ut doo ko am kon kay li baax ci diina ji yëpp ñoom la ñooñu nag buñ leen génnee ci diina dootuñ amati lu baax xaqaaratu ashyaaqi tariqati wal ada bi qawlin wa fi'lin mujibun lil qati'ati moo tax maam xalifa mu ne boo leen xeebee rek dog nga ndax li nga xam ci ñoom la jógee ñëw ci yow buñ baaxle ul rek doo baaxle te nee na li yëpp li ko andi kat du xam-xam de xeeb giñ leen xeeb ak di leen weddeeg di leen génnee ci diina yëpp xam nga lu ko andi ñaaw njortu rek wa tadunnuuna billahi dununa njott bi topp leen ba ci nitu yàlla yi ñuy ñaaw ci ñoom njott yadunnuuna bil ashyaaqi suu i'tiqaadihim nee na ñaaw pas-pas bu nekk ci ñoom moo tax ñuy njott ci sëriñ si ay njott yu ñaaw li qawli xasuudin qad ata bin namima wala sax ñoom yëguñ li xew benn rambaajkat bu añaanee sëriñ si moo ñëw rek wax ne tariqa yi dañuy jaamu seen sëriñ si wax mu jël loolu rek moom sukkandiku ca bind mbaa weddi mbaa xeeb sëriñ si maam xalifa nee na loolu du pas-pas bu rek fa daaka atiqaadun batilun duna miryatin la dal qawmi turran yaa qalilal muruati nee na muru arak ku ko amoon doo nangu loolu waaw léegi loolu la lii bayit yi ma indi la ubbee téere bi léegi nag bu duggee ci problème yi comme wax na ñiy weddi mooy ñi nekk ci biti bind ci ay téere comme ni ma leen ko waxee léegi dafa honnête mu ne ñun ci suñ biir nag ñun waa tasawuf am nañ problème faaw ñu nangu ko waaw Cheikh Mansour Sall mooy taawu suñu Abbas Sall dafa bind ci tasawuf xëy na positif yi ak négatif yi la mu tuddee négatif yi mooy liñ ci rax te bokkut ci mais tasawuf mahdi moom amul négatif mais liñ ci dugal te bokkut ci am ci doomu soxna yi sax ñu koy critiqué maanaam li mu def la bàyyam yëpp def de mais maam xalifa loolu la def na mu raddoo ibnu mayaba raddoo ko ibnu muwaqit raddoo ko borom bët bu patt ba ca inna tarida mooy fuuti yu boobu bugguma tudd tur wi hakada noonu la def ñi rax ci biir tasawuf lu ca bokkul lépp da koo danoncé nee na bokk na ci li may dénoncé te mu bokk ci yàqute ci jamono yàkkamtee woote gi xew ci jamono man ne dafa mel ni maam xalifa tey la semaine bu ne ak xutbu bi Sénégal di am Sénégal moom semaine bu ne ak xutbu bu bees woote wilaya goo xam ne borom wallahi xam buñ ko yenoon sax xamut fu mu jëm ak moom maam xalifa mu ne loolu Cheikh Tidiane daan na ko moytandiku loo moo tax sax téere bi ak lim lamboo ci régler ay problème yëpp turam ko tànnal mooy laay biiree mbokk yi moytandiku loo leen woote wilaya goo xam ne tegugul ci dëgg wilaya buy dëgg sax dañ laan la nëbbu ko ba mu ëmb ba jur bu juree door a feeñ waaye du tëb rek nga feeñal ko wilaya bu dee dëgg sax da nga koy nëbbu comme biir soxna su ëmb da ngay gis départ bi da koy nëbbu bu demee ba ne dang nag ba mënatu ca dara moom loolu mënatoo ci dara waaye koo xam ne bu géntee sax yee woote maqaam ñu bari seen xutbaane yi ñu ngi ko tënk ci damaa gént nangam rek waaw gént naa waa dëkk bi yëpp dajee ñu teg benn chaise man rek maa ci toog ngaa ñàkk teggiin rek ba amoon teggiin toog ci suuf comme ñëpp xutbaane yi yëpp ñàkk teggiin la rek woote wilaya gum mën a doon su dul dëgg Cheikh na Tidiane yi nee na sanction bi ñu lay sanctionné mooy maqaamu bi nga oote te amagoo ko dootoo ko amati soo ko amee te ñorogut boo ko ootee fan ca xem ngay xem dootoo jéggeeti su ñoree nag jaratul woote maqaama may feeñal boppam dégg ngeen maam mu ne wa iyyaka wa daawa li nayli wilayati fa martauha
fahdar wa xiimal maishati kooku nañ ko bokk moytu mbokk yi te xew na ci jamono lool nag tëb rek woote xalifab cheikh dañ la koy nommé de te day am ay seede de maam xalifa de bam ne bàyyam xalifa la dana bi shahadatil kubaraa yi moom de pour ñu ne ko xalifa nga bàyyam a ko seede su koy riju ne xalifa la ci man ak sang ya ma jiitu woon ci tariqa bi yëpp Seydi Aboubacar pour ñu ne ko xalifa nga Maodo kon bind yónnee ko Sukayriju mu ne ko confirmel naa ko mook Mouhamadul Mansour xalifa lañ ci tariqa bi ñooy say xalifa acca ñooñu nag kuñ xalifaal xalifa nga mais du da ngay gént woote rek sëñ bi woote xilaafa martaba xilaafa du martaba comme martaba yi nañ ko bàyyi xel yow di woote xilaafa te sa taw ba sax sellagut ak wëndeelu rek di wër adduna bi fu ne nga teg tànk tey woote fitna rek foo mën a toll fitna ci diine ji fitna ci tariqa bi nga bokk di diviser nit ñi rek kada jawalaanul mar'i fi kulli fitnatin maam xalifa mu ne loolu am na ñu ko def seen commerce ci diina waaye nee na commerce yëpp booboo ci gën a bon wa matjaruhu fi diini aqba'u xullati nee na bokk na ci phénomène yi xew te ma koy dénoncé mooy ci suñ biir tariqa bi asraar yi ca gën a màgg gën caa kawe nit ñi ñu ngi koy commercé léegi ñenn ñi la ca mag ña doon dajee ka ko xelloo jox ko Cheikh Abdou Salam de bala maa sax benn baat def na ma Bachir mbir mi kat bis boo dajeeg borom joxoo ko mooy nga sa borom mooy ki ko xeeyoo bis boo ko joxee ku ko xeeyoo wut mooy nga sa borom moom xalifa mu ne tariqa bi tariqa bu bëri ay asrar la man nga wax tariqa tijaan xaasatan waaye suufiyanke yi amatan dañoo bëri ay asrar parce que asrar muhammadiya ñoom ñoo ko doon mais nee na sikki si mooy jamono dox na ba au lieu que secret yooyu ñu téye ko ba dajee ku ko eeyoo jox ko dëgg la am na lu ñëpp bokk loolu mën nañ koo yaxal ci téere te buñ demee ba di ko yaxal ci téere fekk ñenn ko moom te mënuñ koo ñàkk a yaxal ndax dañoo bañ mu réer danañ ko côté bokku ca sa cër nekkul doo ko jot lii tax kat ñu ñemee waxtaan en plein waxtaan ñu ne nangam secret la ci tariqa bi wala secret bi sirru bi nangam mooy la Sukayru jóg mag ña mel ni moom daan bindu ci téere ya rek la ca mat a côté dañ koy côté la ca ñëpp bokk nag dañ koy wax fang daa ngaaral asraar aaliya yi nga xam ne am na ci loo xam ne message sax sañoo ko jox nit matagul semaine lay tim leetar boo xam ne maam Alaaji Abdoulaye bi mu jugee Faas la koy bind maam Jibeel Yaasin Tambidou Mouhamad Tambidou la sant maamidu Tambidou yooyu mooy way juru bàyyi daam Tambidou mi Cheikh Tidiane feeñu oon ci tool muy wattu jox ko tariqa tijaaniya may ko ijaaza bàyyi daam Tambidou ñu ngi ko denc Aynu Maadi gii ci wetu Dimishqa moo jël sëñ Ousmane Tambidou mii ànd ak Chérif Shurafa yi sëñ Jibeel muqaddamu maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon moo ko itlaaqal ci tariqa bi def na ci maam Alaaji raayiye bu rafet la ko tagg Cheikh Tidiane la doon tagg ak tariqam waaye ci maam Alaaji la ubbee maam Jibeel moom bi maam Alaaji jugee Faas da ko bind leetar ten wii ko ci lool ne ko dama nammu gis la depuis ma jugee Faas ndax la ma fa jëlee ci ay may ak i mbóot yoo xam ne dee su ko bind ci leetar dee su ko yóbbante duñ ko joxe ci lu dul gémmiñ ak nopp te bugguma mukk mu doon sa kumpul looloo tax ma yàkkamtee dajeeg yow pour jox la ko asraar yooyu tey la gars yi di partager ci réseaux sociaux yi asraar yooyu la gars yi di téye tey naan boo ma joxee million ma jox la ko sa yoon ci waa ji eeyoo na comme eeyoo dëgg la mbóot mag dana dajeeg ku ko yeeyoo borom isnu xaas dana dajeeg ku ko yeeyoo mu sonn loo ko door ko jox benn mu laaj ko alal ndax alal dafa taxoog bakkan wala mu xijmaan loo ko wala mu liggéeyloo ko wala yu mel noonu waaye du ci charte maam Khalifa mu ne jaay secret tariqa bi xew na ci jamono te du dëgg du jub te nee na nag xoolal ñaari parti la ñii asraar yi wér nañ ci tariqa bi ñu koy jaay ñenn ñi ñoom seen bëgg àdduna dafa àgg ci ñoom ñooy créer ay tur mooy tur yu bëri yu ngeen di gis nii gars yi di partage billahi yi ci bëri wérul gaa yee ko créé te loolu niveau lay doon ci asraar waaw man mii li may doyee di li may gàtt-gàtti aliwa su ma neexoon fi ma toog léegi bala maa jug ma créé ay tur yoo xam ne ci ay alquran laa koy jëlee wala ci ay yeneen tur yàlla laa koy jëlee créé ko te dana am lu mu jàpp dana waaye ndax validé nañ ko ci xadara ba est-ce que ba ma koy créé am naa ci izn tur ak salaatu ala nabi doo ko créé te amoo ci izn soo ko créé te amoo ci izn mën nga am tiyaaba nii rek waaye bu ko xadara ba validé wul du dox mukk
day mel ni nga fekk carte crédit boo xam ne xoos nañ ko ba sànni nga jël chiffre yi di composé doo am dara. maam Khalifa mu ne asma zuxrifat tur yoo xam ne gaa yaa ko créé di ko jaay tey di ko tuddee secret tariqa bi te borom tariqa bi sax xamutoon tur yooyu nee na mu ngi fi mën a dëgg la wala déet waaw moo tax man dama koy wax léegi-léeg ci yenn njaboot yi bu leen nit jox ci sa àdduna kum mën a doon looy zikar te tiimu ma ko su ma ko tiimee lu mu baax baax bu ma wóorut ne bokk na ci li Cheikh tànnoon ma la koy baloo ndax du ma ko def man kon du ma la ban nga di ko def yabiuuna lil juhaali ba jaay secret xewee rek la musiba am léegi da ngay jaay ba la nga amoon jeex nga créé yeneen secret pour jaay yabiuuna lil juhaali asmaa zuxrifat ala annaha asraru di tariqati wa kaanat tamaam Khalifa mu ne loolu ñuy jaay wa kaanat an asraari tariqi bi maadali wa baynahuma ma bayna nuurin wa zulma loolu ñuy jaay di ko askane tariqa bi ak secret tariqa bi nee na seen diggante ak ko sore la ko dox xam nga nu mu toll diggante lëndëm ak leer c'est-à-dire nga dégg ne non seulement gars yi dañuy créer ay tur mais tur yi ñuy créer la ca ëpp asma zulmaniya lay doon ñu di ko askane tariqa bi te jotewut ak tariqa bi dara moo tax attention ci njaboot gi ci lu ngeen dajeeg wird ci luñ leen jox ngeen wird loolu da ngeen ci def très attention bari na koo xam ne mam na bu yàgg yàqule ci tariqa bi la ko yàq la ko waral dafa laal tur woo xam ne zulmaniya te tariqa bi léppam nuraaniya la damay wax ne bi ko yonent bi di jox Cheikh Tidiane tariqa yam ko fekkoon lañ daan zikar nuraaniya la mais da ko koo baloo jox ko nuraaniya mahd ne ko nag bul ca rax dara tariqa boo xam ne azkar yi mu yore buggul sax nga rax ci yeneen azkar yoo xam ne nuraaniya la te bokkul ci waaw boo ci raxee zulmaniya nag te bëgg aduna bëgg mbooloo bëgg daraja bëgg alal bëgg taarab aduna tax na lu bari tey ci ñuy askanoo tariqa bi lañ gëm piir di ko zikar mu jaral leen lu ne lépp zulmaniya wallahi li may wax am na te njëkk ma ko wax maam Khalifa bind na ko depuis un siècle de plus kon am na dafa fekk tey la gën a feeñ di mbuboo tariqa bi fekk ci zulmaniya ngay dox bala ngaa dee rek weeru yàlla tere boo dee dootoo ko nettali te yow Cheikh Tidiane dalaa faxas bu yàgg doonatoo dara ci moom garantie yi wax ci tariqa bi amatoo ci tus booy dee di dem safara yàlla musul ñu ci loolu maam Khalifa mu ne yow mi xam secret tariqa bi ñoŋeel ko boo dajeeg seeni borom jox leen ko waaye bu la bëgg àdduna jàppee ba nga koy jaay nee na musiba ñeel na la wa bay'uka asraru tariqati bidduna fa law kunta tadri kaana axsara safqati léegi nag lii jëriñ ni waa tariqa bi bu dee xam nañ ko dëgg mooy téye salaatul fatihi moom daal wóor nañu ne wér na te wóor na lu dul moom nag mën naa wér te wóorut mën naa bañ a wér mooy doo matal charte yi est-ce que dëppoo na ak yow tur wu ne ak nature bi mu dëppoo zikir bu ne ak place ba mu dëppoo yooyu est-ce que xam nga churut yooyu code yi ca nekk est-ce que mën nga koo décoder ma ne am na yu ci wér bëri na waaye wóoru am na yoo xam ne faratu sax wér loo xam ne nag wóor nañu ne wér na te wóor na lan la salaatu fatihi mu ne kon bëri leen ko wa dikra salaati lfatihi dëhra akthiru fa fiha li nayli lwasli asraa qurbatin moo tax salaatu fatihi moom fuuta laa ko waajo on temps bi moyit ma ko pour def ci mawdu spécial boo xam ne min al alifi ila al yaa salaatu fatihi rek laa koy waxtaanee jox naa leen rendez-vous Gammo Sorom le 18 avril ma waxtaanee salaatu fatihi li maa xuliq ma bañ a yàgg fii maam Khalifa nee na téye leen salaatu fatihi wóor na mën a daal wér na wóor na ma ne wóor na waaw te di ko baril nag waaw baril gi nag ci ñaata la dalee ak fan la yem ak yan lim lañ ci joxe ci tariqa bi il a suivre ba Sorom bokk na ci maam Khalifa di dénoncé te mu am ci diine ji ba tey am ci tariqa bi mooy ñoo xam ne seen almet lañ yore rek di taal fitna di teqale mbokk yi ñoom daal bala ñoo am jàmm féewale Tiwaawan ak Tuuba bala ñoo am jàmm féewale Tiwaawan ak Kaolack bala ñoo am jàmm ci biir këru diine gi ci benn tariqa bi ñu féewale muqaddam ya ca aju ci biir doomi sëriñ bi ñu féewale leen billahi am na ñoo xam ne lii mooy seen itte maam Khalifa mu ne ñooñu maa ngi leen di dénoncé di leen moytandiku loolu nee na loolu Cheikh Tidiane daf ñu ko laan moytandiku loo de wa min furqati l ixwaani xaddara cheikhuna lu mu teg wa farraqahum min baadu ahlul jahalati nee na Cheikh Tidiane da daan dëkk di ñu moytandikuloo teqale mbooloom l'islam bi xanaa moo tax ñu tànn thème boobu wa xaasatan ci tariqa bi Cheikh Tidiane daan na tëkku di féewale ay taalibe kooku moom tëkku bu mu ci tëkkuwul amul problème sax am na ci koo xam ne xalifa la ci xalifaam yi ak lenn ci taalibe mbokkam yu bokk ci tariqa bi Cheikh Tidiane dafa digal kilifa googu mu yeestuwaat ci tariqa bi
puisque ay taalibeem tooñ na ñeneen ay taalibeem tooñ na ñeneen barab bee du laaj yaatal googu li ma bëgg a wax mooy kilifa sax seetaan njabootam ci muy ŋaññi kilifa ak tijaan mën naa dog njaboot googu ci tariqa bi ba dogaale kilifa gi du lu may wax rek di ko pelante xam ngeen kan mooy Mouhamadou Ibnul Mishri moom la Cheikh Tidiane doyloo on ba ko daan jiital mu koy jiiti julli ay at moo daan kaatibu sirri cheikh ay taalibeem ñoo tooñ taalibey Seydi Ali Harazim Barrada Alfasi yonent bi feeñu Cheikh Tidiane ne ko yeesa laatal Ibnul Mishri ca tariqa bi parce que seetaan na njabootam ñuy tooñ bu leen yaroon duñ tooñ moo tax Serigne Cheikh Tidiane si daan wax taalibe su tooñee ci tayeef sëriñam mën koo faj te fajut ko waa xadara bi dañ ko fay romb sanctionné sëriñam Cheikh Abdou Salam mu ne bu la sa wilaaya ak sëriñ jayee ba nga xas benn sëriñ sa sëriñ mooy ànd ak sëriñ ba nga xas ñëw fudd sa ndigg bu fa maqaamam àggee su fa maqaamam àggul nag sa sëriñ la ñuy fudd ndigam xoolal en tant que koo xam ne xalifa nga ci xalifaay Cheikh Tidiane yonent bi ne Cheikh Tidiane yeesa laatal ko ba pare emut ci de ay taalibeem ñoo tooñ Cheikh ne ko pour ma baal la da ngay topp mbooleem ñi ngeen amoon ak problème ci sama taalibe yi nga baalu leen xaq doo ko dellu si waat mu def ko waaw wa kay fa kon ñu du simple yi waaw bis bu ne rek nga gis connerie bu gën a rëy am na ñoo xam ne diine ji moom féewale rek ci biir tariqa bi da nga dégg ko ne ku ko jàppee ul fu dul kër diw amoo lu baax fu mu tegu te kër diw ba mu juddoo yàggul ma ne dëkkal sama kër maam Abdou Salam ma sañ ko tudd boo ne ma ku jàppee wi de feneen fu dul foofu li nga jàpp baaxul te sama kër maam amatugul siècle kon li ko jiitu ñoom ci luñ nekkoon nañ moytu yu mel noonu déedéet am na lu gën a garaaw sax di kër gi nga bokk ku ko jëlee ut ci muqaddam sàngam léegi Cheikh Tidiane yëpp daal ci benn néeg ci benn kër Cheikh Tidiane yëpp ci benn jëmm moo tax Cheikh rek a xam affaire am Cheikh Tidiane benn nit ci kaw suuf bu attan mbootam yëpp amut xalifa mi ngeen dégg yëpp ku ne dafa am lu mu la jagleel lu bokkut ak sa morom ñoom ñëppay dajee doona doon Cheikh li ci Cheikh kum xaj ci yow ku ko ñemee woote fu ngeen ko gis rek ku ne lam la jox ba say ñooñ di ko naw jox na keneen leneen moo tax ma ne gars yi nañ mandu te xam ne yëf yi Cheikh la maami ku mën a doon nag sama maam ak maami keneen laa wax Cheikh ko xabal tariqa bi ku foog ne sa maam bu ca ñàkkoon tariqa bi du baax bu ca ñàkkoon day gën a baax ndax tariqa bi rasulullahi te rasulullahi du fi indi lu dul baax sa maam nag góorgóorlu ci ba Cheikh Tidiane takkal ko ay garaat def ko xalifaam ñu koy xoolee bëtub Cheikh Tidiane di ko màggalee te sa maam woote ul lu dul lu Cheikh Tidiane woote waaye bul bëgg sa maam ba di ko yàqal waa ji di ko féewaleeg ay moromu xalifaam di ko féewaleel ay taalibeem di ko féewaleel njabootam loolu da nga ca amee ngërëmam dala cay jéppee rek Cheikh Tidiane jéppi la ci te lii xew na mbokk yi maam xalifa mu ne problème yi xew ci jamono économiquement daf cee bokk bañ a liggéey te mën a liggéey xëy rek tëdd puisque aw ma liggéey chômage dama nekk en chômage nee na chômage amul ci l'islam li yàlla di wax mooy famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur ku xëy loo dajeeg mooy sa wërsëg chômage amul ci l'islam mën a xëy te bañ a xëy daa bokk ci li faible loo suñ économie da ngay gis kër gu ñaar fukki nit dëkk soxla yëpp ñu wéer ko ci kenn sëñ bi kenn ko kañ lay taxaw kañ lay taxawal lu tee waa kër gi kenn ku nekk xëy loo dajeeg mooy sa wërsëg li ñu xam que néew buñ ko boolenteeg ak ki ëpp wërsëg ci kër gi yëf yi dox maam Khalifa mu ne chaque personne ak métier te bul xeeb métier bari na métier muñ xeeb fii ci suñu réew mi waaye nga jugee Guinée métier woo ko boo demee këram étage ba mu fa tabax ca réewam bu ne la duggal nga rus a dugg ndax taar baag rafetaay ko da nga gis ko ne man am naa samay diplôme mais aw mu métier loolu fu mu tegu xeeb métier ñaata métier nga mën a xëy ci métier maam aadama yi métier woo ko da ngaa jàng ba feesal njàng kenn embauché wul la waaw àll bi sa maam xamoon suuf su yaatu su fa nekk ci xam-xam bi nga am yow ci agriculture lu la teree mën a dem exploité ko lu la teree mën a dem commerce ji ba buntu ubbeeku mais da ngay xeeb métier te métier mi ngay xeeb chaque jour am na lu la rëcc li lay rëcc chaque jour boo ko dajale woon ci at faj na soxla te kii xeeb métier kat rusuta ñaan crédit sa waay grand boo kiiyee foofu temps yi kat soxna si dafa may kii te mën a xëy dëgg yàlla te mën a xëy maam Khalifa mu ne maa ngi leen di laayi biiree yéen ñëpp laa wax ci waa réew mi yéen ñëpp ci waa adduna ku
ku ci ne ci yéen na ut métier jëlal jàngale muy sa métier wala commerce wala mbayal wala tukkil wala nangam mais amal métier wa usika nushan bi itixaadi maisha taishu biha xurran bi tibil maishati mu ne utal métier minimum pour nga mën a doon gor pour nga mën a gore da ngay am métier mu ne beneen bi ci des mooy nga mën a dundee lu lew utal métier kon nga déggee ci ne utal métier te métier ma nekk métier mu lew soo demee ba ca mursidul ixwaan ba nag mu ne la fexeel ba booy ut métier teetal lu xaraam ndax jaamu yàlla yëpp bu ñu leen dajalee seen xutbu mooy lekk lu lew ku fi bàyyi lu lew sànq nga sa jëf xutbul ibadaati huwa alxalaalu man dayaa alxalaala daa alxaalu ku bugg a dundee lu lew ku bugg a gore ma ne xanaa ñaar yi rek jar na ut métier ndax nga gore ndax nga dundee lu lew mu ne fexe leen ba am métier te am métier mu dagan wa usika nushan bi itixaadi maichat taishu biha xurran bi tibil maishati te métier ma nga fonk ko nit day fonk métier am sa métier mooy sa sac bu ko wan gannaaw bu ko xeeb sagool sa métier puisque métier mi ñu gën a xeeb def na nit millionnaire waaw wax naa ko benn waay ma ne ko lang car rapide gis naa ku ko def bañ koy bay siiru car rapide ba mujj am entreprise yor ay citerne ak i camion man gis naa ko muy Alhaaji Sëriñ Ñang maa ko xam moo ma wax ne ma fii la jaar kon ban métier la nit war a xeeb waaye siraas na daal Sénégal gii ba tabax étage Guinée man maa ko xam man waaye jaay na fi banaan ak firi ci bopp koñ ba tabax étage Guinée man maa ko xam man gisagum ngeen Sénégalais bu jaay bu def loolu ba tabax bu wër di siraas ay dàll ba tabax teg puus-puusam ci bopp koñam def ci ay furiyam kii ba gisagum ngeen wa usika nushan bi itixaasi maishati xoolal ku xëy xëyin lii mooy idéologie maam Khalifa te xoolal da koo pratiquer ci jëmmam sëriñ la de ku ñàkk jot la mais foo dem ci ay goxam ci ay dëkkam ci ay dëkki taalibeem am na fa tool emut ca maam Khalifa ji boppam est-ce que xam ngeen ne da daan commerce saxaar gi daan na jugee ay Mali ak Côte d'Ivoire di ko andil ay dàmbaay guru yoo xam ne ci xaalisam la mu koy jox ay soxnaam ñuy dem ci dëkk bi di jaay yi ak pitikola daan na transféré ay fas sax yu jugee ay Côte d'Ivoire di jaay su ko yore ji daan na ko yónnee ay téere muy jox ay doomam ñuy jaay maam Khalifa daan na jaay guru daan na jaay pitikola daan na jaay fas daan na bay daan na jaay ay téere multidimensionnel la ay soxnaam buñ ko bayalaan ay toolam ba mu noppi gerte gi pour nga xam ne économiste la da koy andi ci kër gi séddale ko soxna yi ñu presse ko def ko diw tas ko ci marché bi jaay ko lii la daan dépassé Baye Alaaji Omar moo ne sama baay Alaaji Ousmane sama baay jikko bu ma fekk ci moom roy naa ko ca ba mu des benn rek ma të mu ne ko ban mu ne ko mosul dépassé addiye buñ ko jox ci këram lii la maam Khalifa daan dépassé addiye jiñ ko jox da koy soppandi ko ci jaamu yàlla yi Alaaji Omar sama maam moo ne sama baay Alaaji Ousmane jikko bu ma gis ci sama baay Khalifa roy naa ko ba mu des bii man de léeg-léeg ma dépassé addiye ndax du ma am pexe mu ne ko waaye sama baay mosu ko def parce que dafa amoon métier sëriñ si ngeen gis fii dañuy bay dañuy commerce ci loo yëgul yow bëri na entreprise yoo gis ñoo nekk ci ginnaaw actionnaire lañ ci am métier kon ndaw ñi na ngeen nangoo am métier te bañ te wàññi wéeru wante bi moo tax économie bi mënta jug ñu bugg a jël lépp yéen ko état da ko dul attan ñu bugg a jël yëpp yéen ko ay ministre fu ñu ko jëmee ak kër ñu bugg a jël lépp yéen ko xalifa bi fu ñu toll nii ziar lay jot ku ne da nga naan sa cin la fay sa kër la fay tàkk da ngay ñëw xalifa bi moo la ko war a jox sëñ bi loolu dana ko attanam te amul soldu ak cëriñ a gën a métti ci Sénégal ndax état la sans budget mooy ak cëriñ nga dem ci famille wéeri wante bi maam Khalifa mu ne bu wàññeekoo rek yëf yi dem aca firil mu ne wala li tax mën na la utul métier may bañ nga wéeru wala taku lil ixwaani kalla alayhim wala tarda ayshan mithla ayshi bahimati nee na ñàkk am métier ku ne war na koo ragal ndax ñaar bañ a wéeru ci nit ba mu yokkat ci wéeru gi nga wéeru ci moom wéeru ba ka nga wéeru yokkat loolu ku ne war na koo bañ te ku bañ loolu utal métier beneen ba mooy bañ a dund bàyyi ma xam ngeen dund bàyyi ma moom mooy for lekk romb lekk mais ngay fagguloo dundee yow loolu rek waroon naa tax ku ne am métier mu ne wala taku lil ixwaani kalla alayhimu wala tarda ayshan
misla aychil bahimati. mbokk yi bokk na ci crise bi jàpp wi di tijaan pour am alal, jàpp wi di tijaan pour faj benn soxla bu dul àgg ci yàlla. tariqa bi bëgg ko wala tattaxid wirda tijaani wasilatan ila nayli dunyan kastiyaadin bi shabkati. tariqa bi du ak fiir da nga koy jàpp li wajhillahi taala. loo bëgg nag ci yow aduna ak àllaaxira Cheikh Tamidou borom warlul na la ko ci tariqa bi. ñu ne xalifa góor yàlla yi de dañoo am ay maqaama yu kawe te ñun bëgg nañoo góorgóorlu am maqaama yooyu fu ñuy jaar mu ne ñaar di def effort te am jom bañ a dellu ginnaaw. maanaam tay mu suubu ci yàlla tay mu àgg ci yàlla xamut fenn xaw a dee ci yoon wi door a àgg ci yàlla bu la yàlla dimbale ut juhdu lool wa bil jiddi wal xadmi shadidi àndale ko ragal yàlla wa bi tuqa tunaalu maqamati rijalil aliyati. waaye danaa am yàlla ci kaw noflaay, danaa am yàlla te duma xadmu, danaa am yàlla te duma farlu, danaa am yàlla te duma ragal yàlla. mu ne loolu yàlla mayu ko kenn. ku ko bugg a am nooy def mu ne da ngay wéeru ci gaa ya ko am. gaa ya ko am ñan lañ mu ne mooy ñiy doxee ñaari tànk, ñi nga xam ne ilmu sharia géejal nañ ci, ilmu xaqiqa géejal nañ ci. ñii ku ànd ak ñoom ñu sóob la te boo sóoboo ànd ak ñoom te delloo ginnaaw da nga àgg. wa jaamia ilmay shariatin wa xaqiqatin fa daaka al murabbi lil wara bil xaqiqati. xoolal crise bi ngay gis tey man murabbi laa diw murabbi la te farataa njàpp sax maîtriser wu ko. dama koy wax ci digg bi maam Khalifa mu ne ak cëriñ du sant, ak cëriñ du tur, ak cëriñ du njureel. nee na ak cëriñ ñaar la laaj: gindee ko ci charia te sellal ko, gindee ko ci xaqiqa te sellal ko, man cee gindi nit ñu topp la. ñaari ku ci gindeeku buñ la toppee sëriñ nga, bu la kenn toppul sëriñ nga. ku gindeekuwul ci ñaar yi buñ la toppee topp nañ la aadatan waaye toppuñ la ibadatan. wa jaamiu ilmay shiratin wa xaqiqatin fa daaka al murabbi lil wara bil xaqiqati. léegi nag nit ñi ñooy naxante, ñii taar la ñuy ut, ñii ku am alal la ñuy ut, ñii ku am tuur la ñuy ut, déet ñii sax ku am taalibe yu rafet la ñuy ut pour adhéré wu ci kiyam. bu ko defee nag musiba ci kaw musiba rek, musiba ci kaw musiba rek. maam Khalifa ci laayi biir yi mu ne mbokk yi dafa gis ne ci problème yi penc mi am ignorance da cee bokk, muy réer. nee na réer gi nag li ko waral du dara lu dul ñàkk a jàng. suñ penc mi dëgg-dëgg yàlla penc mu réer tasaaroo la torop sax. billaay boo jàngi tuuti ngay foog ne yenn yi ñëpp xam nañ ko, waaye léegi-léegi ñu laaj la laaj yoo xam ne ci nga xamee ni daal jàngalekat yi nañuy gën a jàngale tey jegeel seen jàngale waa jamono. waaw lalab darsu di jàngale Ashmawi muqaddima ci saal fukki taalibe wër la wala téeméeri taalibe te léegi tey jumtukaayam ci sa loxo boo xam ne sa darsu boobu mënoon na àgg ci junne yi nit. looy xaar? réer yaatu na fi de mbokk yi, réer yaatu na fi de. li fi téere yi di bari bari lu néew lañ ci jàng, ñu néew ko jàng, ña ko jàng ñëpp dégguñ ko te lu néew lañ ciy jëfee. fu ñu jëm kon? te maam Khalifa nee na développement premier pays boo teg pour développer fexe ba génn ci réer ci domaine bu mu mën a doon. te nee na it li ma gis ci jàngkat yi jàng fànn bàyyi beneen. nee na loolu gënul. booy jàng matière yëpp boole leen, lépp loo xam ne fànn la ci diine loo ca mën a xam ko. ñu ne ko Khalifa nu ñuy def mu ne soobu ci yoonu jàng te tëxa ba. ñun nag dañuy gaaw a bàyyi jàng, ñetti téere ngay jàng rek ne cheikh laa léegi doyal na. te nee na xam-xam ñun duñ ko bàyyi ba faatu. wa kun xilfa taxsili l ulumi wala takun muxillan bi ilmin min ulumi shariati. bul bàyyi benn matière u xam-xam. loolu moo tax ma bind bayit boobu ca buntu ba. wa kun xilfa taxsili l ulumi wala takun muxillan bi ilmin min ulumi shariati. mais ne dañ koo laaj lu tax ngay dénkaane nañ taqoo sàkku mboolem xeetu xam-xam yi buñ bàyyi benn matière. mu ne fada zamanun qad ahmala annaasu kulla ma bihi amara al mawla wa jaa'u bi bidaati. jamono ngi nii boo xam ne li yàlla digle woon la ca ëpp nit ñi dañ koo ba te dara yóbbu leen ko lu dul bidaa mooy réeree li yàlla indi rek. kon nag na nit ñi xam moom dee da daan toppatoo xam-xam maftu alayhi la waaye terewut fu téere mos a nekk ci àdduna. maa ngi koy nettali ci Oustaz Cheikh Tidiane bi tey defe naa Seydi Ahmad Boucar ñang moo ko doon wax daaw ci ziyaare bi mu ne ci rapport français yi nga xam ne mu ngi ci seen archive ca Nantes la gis benn rapport boo xam ne français yi dañ ko def boole ci Mawlana El Hadj Mouhamad Khalifa ak rakam Cheikh Ibrahim lañ bind ci maam Khalifa nag la nettali. mu ne rapport bi def ne El Hadj Mouhamad Khalifa moom jamono bi foo ko gis dafay xalaat ci mbiru yàlla ba dafa mel ni ku wan gannaaw aduna daal aduna da koo sàppi yàlla rek ci mbiru yàlla rek foo ko fekk lay xalaat. mu ne waaye gis nañ tamit mu ngi demandé ay livres yoo xam ne da koy utlu pour lire ko te loolu ci mujj dund maam Khalifa la. man turu livres yi
daf ma yéem parce que lu tax mu yéem ma mooy lu may xam maam Khalifa ci xam-xam ak ouverte ak culture defe uma woon ne ci yooyu jamono yëgoon na ne taalif nañ téere yooyu ba di ko ut pour lire ko waaw ndax bi muy téere yim tudd ñeent la ñett yi man fekkoon na ma am ko benn ba après laa ko uti mais bi ma ci amoon te gënoon ko cee naw la sama xel dajutoon sax ne bokk na ci li maam Khalifa daan bàyyi xel ci gëstu ak liir ndax damay jàpp ne daal xëy na jamono boobu ubbeeku gi amaguloon foofu laa ko doon natt waaye moom yittee boppam moom jéggi na ko mais est-ce que jamono moyenne pour mënoon a am yu mel noonu nekk fii ci gajj bi fii ci Kaolack nga xam ne sondeel ngay taal ak lampe pétrole rapport bi dañ ci bind ne mu ngi utlu téere bu tudd xayaatu charq xam nga lan lay jàngale ci seen vie ñi ci passé ak ñi fi des seen vie ak seen culture lañ ci taalif téere ci jamono muy demandi téere boobu pour lire ko ma ne xayaatu charq Mouhamad Lutfi moo ko taalif boobu mooy bi ma amutoon nga xam ne yittee maam Khalifa moo ko tax a uti takkal beneen bi mooy al thawra al arabiya al kubra al arabiya al kubra ku ñuy wax Amin Saïd moo ko taalif al thawra al arabiya al kubra entre 1916 1925 yooyu mooy révolution yi gën a mag yu arab yi def la Amin Saïd bind téere maam Khalifa di demande téere boobu pour lire ko xoolal niveau intellectuel bi xoolal ouverture bi ci wàllu xam-xam beneen ba mooy miftaaxu saalik kooku charxu kii la alfiyatu ibnu malik waaw charxu bu rafet la beneen ba ay charaxa la ci Ashmawi yu bii gars yi di jàngee ci daara ji mu ci demandé ay exemplaires yu bëri xëy na pour waa kër gi ak ñi doon jàng boobu ci daara ji waaye da ngay yëg ne yim ci doon ut pour boppam moom ñaari la al thawra al arabia al kubra ak xayaatu charq gis nga niveau téere yi ba tey jii nii ci ñun gëstukat yi ak jàngkat yi am na ci ñu seen yitte yeggagul ci liir xeetu téere yi gis nga li ma leen bëgg a wax maftuuxu alayhi koo xam ne yaa ngi xamee ci yàlla direct di xamee ci yonentu di xamee ci Cheikh Tidiane ba ci mujj ak dundam mu ngi taalif mu ngi ut ay téere di liir Alaaji Omar Thiam moo ko mos a laaj ne ko bàyyi yow maftuuxu alayhi nga kenn werante u ko xam nañ ne li ngay wax ci xam-xam ak di ko bind leer la guy ballee ci sa dënn bi ci fuyudaatu Cheikh waaye dañoo gis fu la diit mën a fekk yaa ngi téye téere maam Khalifa bu daan tukki sax oto bi ko yóbbu day teg ay téere ci kanam oto bi pour lire ne ko ni nga amee fat waaye ni nga bëggee téere te ñaareel dañ daan gis nitu yàlla am na niveau boo xam ne bu fa yeggee ci xam-xam day mel ni téere da koy lakk Cheikh Tidiane yeggoon na fi waaye nag moom yonent bee ko joxoon ndigal ne ko bul fanaan ci néeg bu téere fanaan bu dul alquran du sahih Bukhari ak benn téere bu ndaw boo xam ne ci médecine lay wax mu ne ko waaye yow xam nañ ne doon nga Cheikh xam nañ ne yaa ngi ci maqaam waaye da ngaa gën a bëgg téere foo toll yaa ngi jënd lu ay téere di liir maam ko li waaw Alaaji Omar li ngeen ma dégg may wax ci xam-xam ak di ko jàngale yëpp nag cam bu ngeen ma gisul may lii téere nag kon maanaam lu ko nit ñi di gis muy wax ci xam-xam ak di ko bind yëpp bu dul téye téere léeg-léeg di liir kon ñu catu ko sama benn oustaz nee na ma lu sa fatxu yaatu yaatu del liir mu ne ma liir moo lay may pédagogie jàngale li nga xam day dajee ci sa dënn bi comme bagage buñ tasaaree ci salle bi mais booy lii téere yi da koy def ni place bi nga xam ne jël nañ bagage yi tasaaroon rangé ko lu ne ñu placé ko ci benn place nga xam ne da ngay dugg rek xam ne lii mu nga fële lii mu nga faa lii mu nga commerçant yi xam nañ loolu borom fatxu buy liir chance boobu lay am day am chance organisé xam nga wilaya ak organisation dañoo dàqaloo mais booy liir sa culture di yokk da lay dimbale ci organisation loolu maa ngi koy baaxee mbokk yi dafay mel ni lu duuf ci cin wi gaa ñi nee nañ xajur ci nag wi ñeseen yi ut ci pexe ne da cee xajo ndoorut waaye xaj na ci kon dañuy togg lii li duuf ci nag wi comme xaja ndoorut ci cin yi waaw man xajur ci cin yi laa daan dégg waaye ñeseen yi laa dégg ñu ne xaja ndoorut ci cin yi rien que bu dara mucc rek ñu ne comme xaja ndoorut ci cin li nag dañuy sóob li ci xaj li ci des beneen yoon ab téere lëmm laa tegoon di ko waxtaanee junj ci point l'essentiel yi ma wax nii yëpp day mel ni ki ko bind tey la ko bind te téere bi amagum na 1 siècle bu tegal presque 4 ans wala 5 ans fa lillahi alhamdu wa shukru insha allah bi hawlillahi wa bi quwwatihi jëriñaante ak jaami yàlla yi rek lañ ci jublu ndax damay wax maam Khalifa bi ñu ko ootalee ziyaare bi moom delloo ut ko ci boppam da ko delloo ci Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane léppam ci yonent bi la dellu yonent bi léppam ci boromam la dellu kon nag occasion ziyaara occasion la ñu yeesalaat dégg njàngalem l'islam amatul problème mais dégg yi ñoo am problème
waaw dégg yi ñoo am problème ñuy jegeel nit ñi dégg yi di leen déggloo tariqa bi waaye di leen jegeel njàngale mag ñi parce que mag ñee kat seen mbind yu rëy yii nag li ñu bëggoon mooy gannaaw gi mu nekk solution ci problème bi te buñ jàngut duñ ci am solution buñ ko jàngee ñun yemale ko ci suñ biir ak suñ njaboot solution du am faaw ñu tasaare ko waaye buñ ko tasaaree bu ko nit ñi jëfeewut solution du am man nag ba ma waxee laa wàcc ku jëfee jëriñu ku ñàkk a jëfee yaa feebar de garab gi lay fajang fi mais yaa ko bañ a naan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye lii moom li anglais yi naan no comment li moom desu ci commentaire xanaa di sant sëriñ bi rek macha allah ci jàngale mu am solo bi moom daal nee naa ko léegi ne ko sëriñ bi nag téere bi moom tabaarakallahu boo ñu ko firilul ñun taalibe yi da nga ñu amel bor boo xamante ni daal fii ci àdduna boo ko defut bu ñu dajee ëllëg yomal xiyaam ci kanam maam xalifa dinañu ko sëriñ bee ñu firitul woon téere bi ngir ak soññee macha allah bu yàggul rek xëy na ñu nettali ko ci buntu bichara wala yàgg na bokk ndax gëm naa ni def nay at yu li mu ci ginnaaw benn ci mbokki taalibe yi minal muhaqqiq macha allah da yàlla dogal mu gént maam xalifa radiyallahu anhu mu ne ko waxal Cheikh Bachir mu firil mbooloo mi ilallahi nashku muy nasihatul ixwaan bii nii mu nettali ma ko bu yàgg yàgg ma ne ko ah suñu man de yàgg naa ko bëgg sàkku ci yow damaa xamutoon nu ñuy def ak sa jot waaye macha allah gëm naa ne lii mu ñu ci mosal nii bu ko firee dana gën a araat daaw mi te incha allah bu yoon jeexul waaxu sil du jeex macha allah léegi rek bi sëriñ mi di waxtaan teew na ci mbooloo mi sang bu baax muy Seydi Moustapha Mbacke mi ngi toog nii sama ginnaaw macha allah di kilifa gu baax xam naa du ñàkk waxtaan wi la dégg tabaarakallahu ndax sëriñ bi moom mi ngi doon demaaleel géew mbooleem turuqu rijaalullahi xam naa ni du ñàkk loolu moo ko fi indi macha allah teew na fi ànd ak benn mbokk taalibeem macha allah ñu sëriñ bi ni woon sax nañu ko jox kàddu mu barkeelu moom itam cëram la ci jotaay bi ndax kër Serigne Touba Khadimu Rasul moom mooy kër ak Alhaji Abdoulahi Niass te kër Alhaji Abdoulahi Niass mooy kër ak Serigne Touba Khadimu Rasul ndax fa leen yàlla boole dafa sore danga wax ne yàlla ngi leen boole ca maaharam ca maamaaram ak tafsir Mama Samba Thiam ndax tafsir Mama Samba Thiam moo jàngal maamaaram waaye yamul ci jàngal ko dañuy wax ni giiru li mu koy jàngal maamaaram ci mbaaxam Mbàkke Bàll moo gàdduloon tafsir Masamba Thiam dépensu këram ba tax na tafsir Masamba Thiam jàngal lu ñu bëri ci réew mi waaye dafa wax ni mu gërëmee maamaaram de gërëmewu ko benn taalibe ba tax na ne woon na ko ni ko barke ngërmande gi nga xamante ni moom laa amoon yi lépp jox naa ko teg naa ko sa loxo te loolu dootul jeex ba ilal abidil abad te macha allah ku gis mbooleem ñu sant Mbàkke bokk ci usra boobu da nga xam ni barke boobu ak teranga jooju topp na leen mi ngi tukkee ko ci tafsir Mama Samba Thiam mi nga xam ne mooy maami Alhaji Abdoulaye Niass kon nag tabarakallahu bañ a tudd sax nag teranga yi du xaat seen diggante yëpp ndax bëri na waaye sëtëb Serigne Touba Khadim Rasoul bu teewee ci jotaay bi teew na këram bu teewee ci bisu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu muy bisab ziyaara macha allah teew na ci bisam kon Serigne bi xëy na kàddu yi du mën a ñàkk Mbàkke xëy na ñu jottali macha allah dëgg la waaw Serigne bi nee na bis bi nee na bis la boo xamante ni képp koo xamante ni ñëw nga fi nee na sunu borom ci mbaaxam moom mi nga xamante ni mooy def di dindi ak def lépp lu fi ne nee na sunu borom la nee na ndax bu ko sooboon tey fii ñu toog duñu fi toog bay tala wax dëgg la nee na bis la boo xam ne képp ku fi teg sa tànk nee na jéggal nañ la alhamdulilah nee na jéggal lépp lu aju ci yow nee na ndax bisu nitu yàlla la nitu yàlla nit ku baax nit ku baax képp ku ca teew ñu jéggal la jéggalaale say wayjur nee na jéggal képp ku aju ci yow nee na kon bis bi kay képp ku ci teew da nga cee war a teew ku ci teewut itam nee na ñàkk ndimbalu suñu borom moo la ci teree teew loolu dëgg la nee na kon képp ku fi teew nee na rafet na njort bu wér nee na ka jéggal nañ la nee na jéggal say wayjur jéggal lépp lu aju ci yow nee na ndax jëmm ju baax jooñu wax muy maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nee na moom lott na ci wax ci moom nee na ndax su doon wax nee na du jóge fii kon nee na su ci doon wax nee na du jóge fii
dëgg la nee na lott na ci wax ci moom nee na li mu wax nag doy na sëkk ci seede macha allah jërëjëf jërëjëf Mbacke kàddu yi rafet na muy firndeel rek li ma ubbee woon li Mawlaa El Hadj Omar waxoon ci yor-yoru ziyaara bi ak bisu ziyaara bi macha allah li bay tëjee rek mbokk mu baax muy Seydi Omar Dieng ca Gambie Moustapha nettali ni dañoo nekkoon ca daara ja di jàng nee na ziyaara jot nee na maam El Hadj Omar ci mbaaxam yónnee oto ca Ndar ca fa taalibe yi nekkoon doon fa jàng alquran ni na bu fa benn taalibe des mu ni na ñëpp ñëw ci ziyaara bi te ku xam góor gi ni mu fonke woon jàng alquran ak ni mu ñàkkoon a mayee ngant koo xamante ni dafay jàng alquran nga xam ni kon am na fu mu teg alquran te loolu ñëpp xam nañ ko waaye mu ni bu fa kenn des nee na nag ñu delloo si taalibe yëpp bi ñu ñëwee muy xool ndaw yi mu yónni woon ñu jàngi nee na ba mu des Omar Dieng moom gisu ko nee na mu woote waat Ndar ñu ne dañ ko fee fàtte nee na góor gi daal di yónnee waat oto ni nañu yeb Omar ci oto bi mu ñëw mu fekke si ziyaara bi nee na keroog Omar bi mu yegsee moom moo ma ko nettali nee na góor gi da ko xool ni ko fu la ziyaara bi musa fekkati ci àdduna bi bu ko rateeti waaw ngir tegtale rek màggaayu ziyaara bi ak dayoo teew ci jotaayu ziyaara bi li sëriñ bi wax léegi nee na ku ci teew rek da nga am ndimbalu sunu borom kon macha allah loolu rek lañ doon tëjee di kontaan lool di sant di gërëm Seydi Mouhamed Ka macha allah ci bernde yu bëri yi tabaarakallahu ak soxna Mariama ñoom ñëpp rek macha allah ñu nekk ci waañ bi ñu nekk ci xidma gi ñoom ñëpp rek macha allah teraanga yi bëri na loolu waaye di ko sante Cheikh Mouhamadul Bachir ci Amérique ndax macha allah lii yëpp moo ko sas lii yëpp moo ko sos macha allah te itam ci kilifteefam lay doxee kon waa ñu bokk jàngandoo ini sa jotu tëjee ko jotaay bi kon bismillahi rahmaani rahim فقد إليك البيا ثم إلهي بنا حبيبي مولاي إن استجرت بجاي مطوع كرما إن استجرت بجاي مطوع كرما يا وقاتل وجاي والدينا بخليفته مع الوسائل طرا حامل الحكم من الشرور ومن كيد العدو من الشرور ومن كيد العدو شماتة من عدو جالب الأمم حاسد شامت أو ذي مكاشهة رمى اعتدام يمين عرب ومن عجب ومن طوارق الليل في تدرقني ومن طوارق الليل في تدرقنا وفي النائز والخيرات والهزم ومن صلاتني هذا دور أجمعين إنا إلهي شرورا كل بالكرم ومن إذا أجاء سوء تحزبنا ومن إذا أجاء سوء تحزبنا إذا مكائد أهل كيد والنخم وأولنا دمير قطب الورى مددا يعبر من العرفان منزيم وأولنا درب من قطب الورى مددا وأولنا درب من قطب الورى مددا يهابل من الخيرات منسجم وأولنا درب من قطب الورى يهابل من الأرزاق منسجم ثم الصلاة على المختار من مدار ثم الصلاة على المختار من مدار علي طيب الأخلاق والشيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم jërëjëf